gars yi maa ngi leen di jaar Abdou Karim Gueye c'est vrai que ni bokk nga si ñu inciter jeunes yu bëri ñu nekk ay activistes nga yor mouvement boo xamante ni dama naan mouvement bi gën a radical ci activisme bi yow yaa ko yor muy nitu dëgg valeur nga nekk seeg ay nit ñoo xamante ni ay nit ñu gëm Sénégal ñu gëm projet bi tey ñoom ñëpp retrouvé woon prison ndax projet bi je peux citer Mame Thierno je peux citer yow je peux citer Ousmane Sarr Bayna Gueye Mohamed Momo Mbaye ñoom ñëpp mën naa leen citer ñu nekk ay nit ñoom tamit ay nitu dëgg lañ ba pare dëgg valeur donc tey nga mën a ci combat bi ba njëkk si fii tey su ma gisee tey nga génn di def yenn discours yi daf may bett parce que suivre naa ko démb suivre ko tey